non lenn moom naa la ko waxoon naa la ñii ñu tëj nii bu yàggee seen conscience day xaru tëjoon nga fi ñu def taati neen ñu mujj génn di la defal silibu neen. alors su ma ñëwee ci dossier wu 37 arrestations yi su ma waxee 37 arrestations yi mooy dama bëgg a ñëw ci li nga xamante ne moom moo concerné dossier bu waa brigade Kër Massar yore maanaam. tëjoon nga fi ñu def taati neen ñu mujj génn di la defal silibu neen defoo amul nit ki boo ko xasee ba canaliser fenn ba mu jàpp ni fan ko jàpp bu yàggee danaan ñëpp xam nañ ni lii laa sama yoon nekkatu ci parce que tey ku mu naqari woon dan naan kooku kat buñ ci gaawul loolu dana dox am nga information boobu naan diw de fa mu nekk ca kaso ba suñu gaawul loolu jàppale ko ci nangam ak nangam suñu moytuwul léegi ngeen dégg ni dee na da cee am na kon kay li ñuy def neex na leen du ñu dund normal lan nga bëgg waaye yow bu jëndul tabaa lan lay def waxal waa déedéet mais daaw da ku doon xalaat loolu doo dugg ci lii xanaa xam loo xel mi lay seggal segg xam nga nit est-ce que xam nga nit lan mooy nit amul tur de li koy niital lii baax na lii baaxul lii génn ci lii dugg ci loolu lañ ko tuddee lii niital ni lii baax na lii bon na bu nekkoon ci ñoom daaw da est-ce que dinañ yegg ak ñun fii tey ki ngay lim nii yow ki xalal Sénégal ñaata crise nga mos a xam yu fi am crise yoo xam ne daal day ñëw daal comme événement yoo xam ne da nga koy fàttaliku fii ci dëkk bi xoola ñaata nga ci xam waxal bëri na mun nga ci compte munoo ko compte mais boole ci crise bopp bi ñu ñii indil bi affaire góor jigéen bi feeñee ci ki ngay wax nii amul ku tëdd guddi toog ni lii nu mu mën a nekkee crise bopp fan yi sénégalais yépp a ko am est-ce que xam nga sénégalais yi dañ leen waroon defalaatal ay comprimé ñun naan ko est-ce que ñi ngi nekk ñun fu mu toll nii bu ma gisoon jamaay dama koy wax mu commandé comprimé boo xam ni pour 18 millions personnes yi ku nekk sa comprimé parce que am na lu dugg si suñu bopp fan yi passé Sénégal ba Gambie est-ce que lii nit mun naa nekk loolu di yóbbu xel mee ka indi est-ce que amul xel yu tag ci diggante bi dégguloo ma xam nga tey non dañ ne enquête nee na moom moo ne moom demoon na ba tayetu ko sax ku ñëw di yalwaan léeg-léeg day fexee nu mu amee ak yow dara waa xale yooyu tasaaroo ji booy taalibe yooyu ba tey gisagoo leen xam nga fu ñu tas dugg mais dama ne crise bopp laa wax am na fi am na xel yu dem yoo xam ne est-ce que ñëwaat nañ xel yu dem yooyu nag te ñëwaatul ñoo la indil naan diwa ngay jiite ca jàkk ca jumaa jaak ma ngay jiite ca kaso baag ma ngay lii ma ngay laa yaa ngi dégg waaw parce que am na ñu ci jaare ba tey nekk ay dox parce que chaque jour da ngay xalaat kii ni mu mel nii est-ce que kii war na def lii est-ce que kii ni muy waxee ni muy doxee ni muy dimbalee nit ñi esprit grandeur bi mu am nangam est-ce que war na ko mën a daaneel personnalité biñ ko jox ci réew mi yaa ngi di est-ce que dina ko mën a daaneel parce que boo nekkee ci dëkk dem ba nga xam ne mbooloo mu la seen arrêté li ñuy def ndax yow kooku am nga personnalité wala amoo personnalité non jibi sax xoola jibi bëgguma wax si moom lu bari personnalité am soriwul woon noonu kee ko ëppale fuuf wax dëgg yàlla xoola dama lay wax dara Jibi Dramé ak Pape Cheikh bu ñu nekkoon xar nga yóbbu leen daral di leen jaay Pape Cheikh dina jar bu yàgg jibi boo ko leblewul du jar bokkuñu si personnalité laa lay nat nii quoi mais kële man kii daal man defuma benn direction quoi mais kii moom ba tay jii damay am sikki sàkka non barki rasulullahi ba tey dama naan nit nan la yàlla mën a joxee teraanga yu tol nii teraanga yooyu la yàlla jox xoola nga bàyyi ko fi
di def loo xam ne ku la fa fekk xeeb la xoola am na loo xam ne tuuti rek ci valeur bu la ko yàlla mayee ci réew nit ñi am benn dayo buñ la jox ak fuñ la teg loolu rek dafa doy sëkk loolu bu la doyul yow ba nga dem di dugg ci leneen loo xam ne ku la fa fekk xeeb la xeeb say mbokk xeeb kull ku sës si yow man damaa defe ni yow si sa bopp man comprendre tuma laa te nii ñii bu leen miimal dara de bul miim dara yow daaw lu ñëw bindal waawaa non bul bind déedéet daaw da moom indil la góor jigéen nga naan déedéet daaw da moom bu ko def daaw da moom bu ko def mais bind nga ko rek daaw da wax naa la waroo góor jigéen feebar bi ngay wër bàyyi li ngay def ku ñu indeeti neel waaw de bindal waaw parce que ñii ñu la indil nga fexe ba ni waaw keneen ku ñu indi nga ne déedéet yaa ngi bëgg naa feex man kum ne diw la rek damay bind waawa bokkul ku ñu xoola xaarama wala tey ñun ay waxtaankat lañ quoi te tamit dafa bëri ñu ñuy déglu parce que nga taal 10 personnes di la déglu rek respectel 10 personnes yi tey ñun képp ku ñu justice indil mun nañoo débat ci moom mais koo xam ne day toog di mbétatati ku mu indi jarul débat waa déglu ma waa léegi déglul ma wax la xam nga Pape Ndiaye yàgg naa wax mais Pape Ndiaye du wax ak kuy tontu est-ce que xam nga loolu doo ma déglu fi Fou toll nii ak fi Mame Ndiaye toll nii suñu génnoon tontu Pape Ndiaye nit ñi dootuñu nekk ci tontu Pape Ndiaye bi ci tontu Fou ak tontu Mame Ndiaye la ñuy nekk indil leen beneen polémique xam na li muy def bu baax moom xam na li muy def bu baax actuellement nii tey Fou bu ñëwoon ci man wala mu ñëw ci yow ne la Pape Ndiaye li ma wax dama koy pelante loo koy conseil bu ko def déedéet xoola Fou bu génnoon nii di pelante Pape Ndiaye wala muy bëgg a jëflanteeg Pape Ndiaye dootuñu nekk ci waxu Pape Ndiaye bi ci tontu Fou bi la ñuy nekkaat tas ko fépp waa doo déglu xoola Zal Mbaye ma wax la benn affaire Zal Mbaye day déliré xaaral sax yow mu woolu la yow mais Zal Mbaye yow xam nga ni Zal Mbaye moom nekkul waxa rek dégloo ma wax la actuellement ni woo tudd nit actuellement dafa dem ba tudd nit amatul valeur ñun ñoo ko yaat mais bu ñëwoon teg ñu war a tudd rek tudd day doon tudd day am valeur mais dañoo dem ba tudd nit amatul valeur parce que tey bi affaire bi commencé am nañu dem ci internet bi yor seenu liste ku nekk yor sa liste bopp di woo ku la neex ni góor jigéen la léegi benn Zal Mbaye bu ne Fou te woowaguñu Fou ban lan lay def woowaguñ ko de waa dégloo ma Pape Ndiaye moom tout Pape Ndiaye moytu ko chaque jour mu ne la boo xaaree Pape Cheikh Diallo génn semaine bi boo est-ce que xam nga Nabou Leye nangam est-ce que yooyu yëpp def na ko moom même benn scénario la yor problème bu ñëw rek noonu la koy defalee wuti bës doxal émission diw ma nekk ca nangam tudd na diw mais ñi ngay waxal ñi yore enquête bi ñooñu est-ce que xam nga du benn jimbóori buy wax ci télé nii rek ñu jekki-jekki jël ko xoola foofu mën nga faa tudd nit te duñ ko woowi xam nga lu tax waxu Pape Ndiaye bi du bu dee nite nga yaa ngi doon déglu information yi normal du am importance du am doole bi mu war a am est-ce que xam nga ci déglu kat xaara waa xaara non xelu dof yi lay lëmbe léegi ma wax la benn affaire Mame Ndiaye dafa génn ci benn vidéo mu ne dafa jekki-jekki brigade woo ne ko ndax xam nga dabaax brigade boobu ndax xam nga dabaax ndax xam nga Fou lañ ko wax wala ndax xam nga dabaax
léegi lu tax waxuñu ko ndax xam nga fu loolu xoola waaw xaaral tuuti ma wala xaaral tuuti. moom moo concerné dossier bu waa brigade Kër Massar yore maanaam mooy arrestation ñoom Zal Mbaye ak ñoom Zo Baldé ñoom Dabakh nga xamante ni bi ñu leen arrêté ñoom ñëpp dañ leen placé sous mandat de dépôt alors information yi nga xamante ne moom moo amaat évolution ci dossier bi évolution lañ ko mën a tuddee parce que chaque jour dossier bi dafay avancé donc démb am nañ 5 arrestations yu am démb donc 5 arrestations yi am na benn commerçant bu ci bokk ak benn xale bu góor boo xamante ne peut-être 24 ans lay am donc ak yeneen 3 personnes yoo xamante ne teg nañ leen loxo démb d'après samay investigation nag yeneen personnes yi amaguma exactement seen identité par rapport ak li nga xamante ne moom mooy seen profession ak yooyu seen profession ak li nga xamante ne ci loolu la ñuy yëngu mais li ma mën a tënk par rapport ak dossier bi mooy amaat na 5 personnes yu jàppaat placé nañ leen en position garde à vue li ci yéeme nag mooy kenn ki porteur virus la maanaam 5 personnes yi jàpp démb kenn ki dafa am feebar bi maanaam moom porteur virus la donc li nga xamante ne nii moom moo ci nekk mooy 4 personnes yi ñu ngi leen di defal test pour xam exactement ba xam 4 personnes yi des dañu am feebar bi waaw wala déet mais ñoom 5 ñëpp placé nañ leen conduire nañ leen d'abord brigade de recherche bu Kër Massar daal di leen di placé garde à vue en attendant ñuy xam exactement ba xam dañ leen di mandat de dépôt wala qu'est-ce qui va se passer alors sànq ba tey yi nag may poser question est-ce que Zo Baldé dafa génn man de sincèrement jotuma information bi wane ni Zo Baldé dafa génn parce que Zo Baldé dernière information bi ma amaat ci moom mooy bi ma amoon mooy placé woon nañ ko sous mandat de dépôt léegi nag wax ci mooy est-ce que buñ la placé sous mandat de dépôt ñaar yi moo mën a possible si mandat de dépôt maanaam procédure laay wax suñ la placé sous mandat de dépôt sa avocat kese moo mën a introduire demande de liberté provisoire comprendre ngeen donc sa avocat kese moo mën a demander liberté provisoire pour ñu may la liberté provisoire parce que da nga nekk sous mandat de dépôt parce que leeraloon naa leen di leen avant ñu lay mandat de dépôt mën nga am possibilité buñ la garde à vue ñu libérer la c'est possible mën na nekk mais buñ la xasee ba yóbbu mandat de dépôt sa avocat kese moo mën a introduire demande liberté provisoire te juge bi da koy accorder wala mu bañ ko accorder et que souvent su fekkente ni chef d'inculpation yi ñu lay toppee dafa gis lu si ëpp boo dugalee boo introduire demande liberté provisoire dañ koy rejeter maintenant mën na am nag bu fekkente ni avocat Zo Baldé dafa dugal liberté provisoire ñu may ko peut-être bu ma paree ci live bi dinaa vérifier loolu ba xam lu am na mais pour que ñu mën a libre wala mu mën a génn foog avocat bi introduire liberté provisoire demander ko juge bi te bu koy demander aussi day préciser lan moo tax muy demander liberté provisoire attention c'est pas parce que dañ jékki saay ba ci biir parce que actuellement nii comme xas na dem mandat de dépôt foog procès rek pour ñu mën foog ñu juger leen pour ñu mën a xam est-ce qu'il est coupable wala il n'est pas coupable donc foofu noonu kenn kese moo mën a moo mën a tax ñu libre mooy seen avocat yi introduire demande provisoire liberté provisoire su nekkee demandé nañ liberté provisoire nag mën nañ leen ko may placer leen sous contrôle judiciaire mais boobu day fekk ni gars yi amuñu preuve yu tangible mais ak dossier bi tournure bi mu jël ak niñ leen placé sous mandat de dépôt wax dëgg yàlla man de jotuma information boobu bi wane ni am nañ liberté provisoire te man aussi maa ngi gëstu dégguma fu seen avocat yi waxee ni introduire nañ liberté provisoire en toute sincérité dégguma ko parce que man pas plus tard que avant may live am na sama quelques sources yu ma woo pour def le point par rapport ak dossier bi ci laa xamee ni am na 37 arrestations 32 personnes placées nañ leen sous mandat de dépôt ci dossier bi donc wax ji nag mooy est-ce que ñoom am nañ avocat su nekkee am nañ avocat est-ce que seen avocat yi dugal nañ demande liberté provisoire parce que boo xasee ba dem mandat de dépôt possibilité yooyu nga mën a am pour ñu libérer la parce que pour juge bu nekkee juge bi dafa dem ba xam ne yow
defoo dara loolu peut-être boo yeggee procès mën nañ la relaxer purement et simplement mais bu dee mandat de dépôt xas na ci am bu nekkee say avocat am nañ ay preuves palpables que ni yow liñ lay toppee defoo ko mën nañ dugal demande liberté provisoire comprendre ngeen mais dossier bi ba fii may waxee ak yéen arrestation yaa ngi continuer mu ngi gën a am te li ci gën a grave mooy 5 arrestations yi nga xamante ne moo am démb nu mu tuddati 5 arrestations yi nga xamante ne moom moo am démb ci couple El Hadj waaw répondre naa si wax naa leen jotuma information comme quoi que dañoo bàyyi kii Zo Balde répété naa ko 100 fois xam naa da ngeen soog a dugg si live bi jotuma si benn information franchement su nekkee tamit am na su ma paree dinaa recouper pour plus d'information lu dëgg voilà pour ñu mën a avancer sinon rek question yi buy ñëw di ñëwaat day nekk répétition. alors je disais que couple bi nga xamante ne moom mooy El Hadji Dioum ak Ahmadou Gueye si vous vous rappelez xam nga Ahmadou Gueye moom moo taxoon ñu jàpp ñoom ñu arrêté ñoom Zal Mbaye ak ñoom Dabakh xam nga maa ngi leen doon wax ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoom moom mooy El Hadj Ahmed Gueye mooy kii nga xamante ne moo mujjee feebar déggu leen ma bu baax moo mujjee marié une semaine avant ñu koy jàpp xam nga kooku biñ ko arrêté ci lañ topp enquête yi topp li nga xamante ne moom mooy information yi topp seen ay preuve ba xam ne carrément kat moom am na lu ko lié ak ñoom Zal ak ñoom Zo Balde ainsi de suite donc couple boobu daf si am 4 personnes yoo xamante ne ay partouzeurs lañ. xaaral tuuti ma wax la xam nga tey ma wax la benn affaire ñi jala jëli ndax jël si wuñ leen foofu ñi nga xam ne nii dañ leen yàqam ci sa urgence muy Dabakh muy Zo Balde muy Zal Mbaye jëluñu leen jël nañ leen ne fa bu fekkoon li Pape Ndiaye di wax sa urgence Pape Ndiaye du ko wax day dégg ni danaan la ma nga fa Pape Ndiaye babikat la day babi dégguloo ma yàgg na ci muguma delloo sa émission bi ginnaaw mais dama ne nekkuma pour défendre nit de mais bu jaaree yoon dëgg képp ko xam ne woo nañ la ñun pour enquête dalaa woo ba ñu leer ne brigade bi woo na la téye na la comme mënuñoo noppi est-ce que débat ci kooku gën ta waa léegi xam nga gis na loolu man bu doon man ci wàllum nite nekk nit su ma gisee loolu du man maa koy njëkk a wax damay xaar justice mi nga xam ne dañ ne ko yow xàmmee woo ndey xàmmee woo baay xàmmee woo rak xàmmee woo mag ma xaar kooku wax ji daado dafa am xam nga wax dafa am wax boo gis dafa am ku ko war a wax ak ku ko war ta wax fii problème bi toll bu ci waxi fuu li ci Pape Ndiaye wax man dégg bi ma ko dégg ci Pape Ndiaye yëngalu ma man ah ñun ñëpp a ko xamandoo nag derekante wu ma ko de non musuma bokk ak moom palaatu non ñëw Walfadjri moom Walfadjri la boroomam ba mu ko defaree dafa am nu mu ko tëggee mais tëggeewu ko lu waay neex wax tey bu ñu demee ba ku jàngul di toog ci rajo wala télé di wax ñu koy mën di déglu grâce à Sidi Lamine Niass mais Sidi Lamine Niass bi muy jël ñu jàngul ñi dafa jël ñu dëggu nag te seen wax am solo non déglu Pape Ndiaye ne waa xaaral ma wax la xam nga Pape Ndiaye yéen nee ngeen juriste la du noonu juriste est-ce que xam nga juriste ak yooyu yëpp amul sens gëm yàllaa ko ëpp doole xoola man laa wax de su ma gisoon nit ak jabaram ñu dem defi test xoola est-ce que xam nga am na ñu xam ni am na lu leen gën a leer lu Pape Ndiaye lu gën a leer Pape am na ñu am lu gën a leer Pape Ndiaye te génn ñu wax ko ñi ngi xaar heure xoola dafa am information boo xam ne boo ko génnee rek blessé nga nit
tey nii suñu toogoon maara day taali fu am lu ko dang ndax diñ ci génnee loxo Pape Ndiaye doo ko ci génnee de am na wala am léegi coow gis nga ñun suñu micro yi ngay gis ni man xeebuma micro bi tey bu Fallou Diouf amoon lu mu def am na noo xam ne mu leer na ba su ma ko waxee fii mu perturbé booy bi ba mu song train mbaa mu song oto mais actuellement ni moo tax ma ne la am na ñoo xam ne àggaguñu yomal xiyaam mais buñ leen laajee ne leen ndax mus ngaa rey nit bu ñu wax déedéet nañ nekk ba yegg yomal xiyaam. situation fi nga toll nii dossier bi amul kenn ku mën a jàppale ku mën a defar mais da nga waxee da la xaw a défendre Mame Ndiaye Savon. non Mame Ndiaye Savon nu ma ko défendre léegi dama waa léegi déglul léegi fu ndax dangaa dégg waa brigade woo ko benn nit comme ñun moo wax am na information xëy na am na waa dégguloo waa léegi information boo am boo xam ne nii wooguñu nit ci ñun buñ ko amee man léeg-léeg damay am source yow tamit da ngay am say source foo ko jëlee léegi man source yi ma am bu ma neexoon nii ma ñëw wax ko léegi mu def comme parce que bi affaire yi dëgëree dëgg kan moo ko leeral du man maa ko leeral ni mu demee laa la wax te dara du ko dindi léegi dama lay wax benn affaire ndax ñun dañuy toog nangu benn waay boo xam ne justice woowagul nit mu ñëw di wax turu waaj bu ëllëgee ñu def ma ko man ñu def la ko wala ñu def ko kooku di ne la nga laaj ma laaj est-ce que loolu laay défendre ma nit de non ñoom bu ñu dofee bu tay ji bu leen justice woowoon ñu ne dañ cee dof loolu kenn du leen ci yërëm mais justice woowagul nit yow nga ñëw ose taxaw ci télé nit déglu leen incha allah dinañ woo di ñëw ci penc mi wax ko faa damay liggéey chroniqueur laa damay chroniqueur normal mais yow gis nga ko te guerre lañ gën a seq man ak moom dañuy sànnante guerre bu metti mais dama ni bu dëgg jotee dama koy wax ndax ñun dañuy bàyyi ku xam ne justice ñi ñu dénk mbir mi woogu ko beneen nit taxaw di ko woo ñun ñëpp ànd ci bu ëllëgee buñ la woowee yow Daouda kan nga bëgg mu défendre la man buñ ma ko defee man Jimbori Touré man nañ bàyyi ba justice woo Jimbori man loolu défendre ma nit ki pénc mi laay défendre parce que loolu bu fekkante ni affaire bi dem na ba mel ni peñe bu bëri dañuy koy sax tudd sa papa doo sañ a bañ dafa am loo xam ni bu ko justice waxee justice ñun ñëpp a d'accord ne ko affaire biñ la jox mu ne waaw ñu ne ko bu ci am xaaj bu ci am seen koo war a woowoo mais ñun li ñuy def ni en tant que métier journaliste dafa am wax bu ñu war a jàllale ak wax bu xam ne du ñun ñoo ko war a jàllalee jàllalekat ñun malaaka lañ yor waaw information du métier malaaka daa sañ a jàllale information bu ko suñu borom waxul ñun tamit taskatu xibaar la taskatu xibaar bu wóor léegi bu xibaar amul nga jàllale xibaar boobu war na la dem tëdd sa kër di nelaw déet booy bi nga ko waxal noonu actuellement nii ci ban situation lay nekk léegi nag man loolu laa wax ne bu dee dañ ko commencé def bu ñu jiitu justice nañ nekk ci ginnaaw justice lu mu wax ñu wax ko lu mu waxul buñ ci wax parce que émission bi nay leer la tudd waaw jeex na taam waaw mais du ma défendre góor jigéen de waaw muy xam nga tey Sénégal ñi ngi tooñ Viviane tooñ bu métti te yëguñu ko waa ji moo ne Viviane mooy sama yaay am na wala am Viviane tamit nangoo doon yaay
mais léegi ma ne doom sa doomi biir koo jur ñi Viviane jur ndax dañ leen a jiñ góor jigéen kon ñi ngi tooñ Viviane bi waa ji moo ne Viviane yaay sama yaay Viviane nekk yaayam waa déglul waa déglul da koo doomoo mu yaayoo mais Viviane ndax ay doomam def nañ ni waa ji def kon kay Viviane lu ci yoonam moom non déglu déedéet Viviane ba information bi daanu Viviane gis ni kii Viviane dafa am njaboot gu ko wër gu xam ne foog gaa yi xam ne ban njaboot la man mii damay ñëw ne la Wally Seck man grand frère am laa mais bokkuñu ndey ak baay te grand frère am la ci njaboot gi laa mais am na foo xam ne bu ñu fa demee ba yegg mais nekkul nii yaa ngi dégg du lii léegi dama lay wax benn affaire tey Viviane jurul juraanu am na wala am léegi am na ñoo xam ne dañ koo bëgg a xas dañuy jël doom ji ñooxal ko ci biir bi yóbbu ko hôpital Viviane jur ko ba pare rawle ko ñu ngénte doom ji ñëw jox ko ne ko kaa ñu ngénte dañ kaa forcé Viviane fu mu toll ni danoo xotti biir bi jël Pape Cheikh ñoox ci biir yóbbu ko hôpital Viviane jur ñu ne ko jural mu jur waaw da ngay déglu jàmbaar da ngay déglu Pape Cheikh xasuma ko waxuma dara damay chroniquer Viviane ndax tey Viviane magam gaañu na fii génn àdduna magam moom bi mu tuddee club bi ba mu génnee àdduna kooku defal na ko lu nekk ba Viviane jooyee ba pare nan la def ndax dafa arrêté liggéeyam te kooku moom ak moom ñoo bokk nday ak baay kii bokkul ak moom nday ak baay ci njabootam la bokk njabootu musique dafa am njabootu showbiz dafa am Bamba Feeling Dakar bii ñun ñuy ñëw di liggéeyal ni bu dama naan la sama rakk la boo ko gisee danaan la Jimbori sama mag la danoo bokk nday ak baay lan moo ñu boole waa liñ sekk biñ koy sekk maa ko wan wàllum grand frère nan lay mel ci petit frère moom mu wan ma petit frère nan lay mel ci grand frère su ma incarneetul grand frère rek nekkatuma daraam kii du et comme deful incarnation doom moo Viviane lu leen boole boy waaw léegi ma wax la benn affaire Viviane ni muy taxaw du jeex ñi muy taxaw laa wax de te nit du ko dégg du jeex comprend nga li ma la wax te tamit dinaa la ñamal benn affaire xam nga sànq dama laa wax bu xam ni dégguloo ko Daouda ñun ñëpp xarit lañ mais bëgg di jotee ku nekk tëddi sa néeg kon ana Viviane ak waaj booy def njub man mii am na maire yoo xam ne sama yaay lañ da ngay déglu fii ma ne la aw mbub sama mag laa léeg-léeg ma ne la maire Péro sama yaay la mais am na foo xam ne bu ma ko duggee maire Péro nag day taxaw di ma seetaan yoonam newu ji sama yaay lay doon am na wala sànq nee naa la doom sa doomi biir mais gars yi pourquoi ñu jël doom bi bu ko ñuux sa waay rek forcé ko ba pare ma wax la dara Viviane est-ce que xam nga dafa am lu Viviane comprendre lu xam ni sénégalais yi xamuñ ni Viviane comprendre na ko xam nga lan la Viviane comprendre ku bëgg a dox ci crédibilité comprendre na ko ba pare ma wax la dara am na ñoo xam ni ma wax la dara conseil am na ñoo xam ne li ñuy wax Viviane seen yax ngelaw dootu ko ëpp ba pare ma joxaan la beneen affaire bu Viviane di def Viviane est-ce que xam nga dafa muñal jëkkër ji mu doon njëkk a sëyal muñal sénégalais yi ba mu jógee ca sëy ba mos ngaa gis mu weer sëy bu am na ay moroomam yu jógee ca sëy ñëw weer ak sëy ba ñëpp di débat waa xaaral dama lay waa léegi ci pénc bi lan lañ fi jiiñul Viviane jiiñ nañ ko ëmb jiiñ ko drogue jiiñ ko lépp mos ngaa gis mu yóbbu ci kenn police dégguloo loolu li ñu lay wax la duma la ci leeral dara waaw da ngay déglu booy déglu ma man maay wax ak yow bii passé waxuñu woon génnee nañ ko Victoria dàq ko ci bit foofu moo ko jënd 55 millions moomal ko boppam ni ñu ko ciy génne cour bi lay fay
tey biñ doon joxe information xamuñu sax information bi nu mu demee li ma lay wax déglu ma de comprendre nga li ma la wax cours bi lañ doon fay muy jox nit muy dem fay kooku di lekk xaalis bi ñi ñuy fay xamuñu waa ji ñëw di indi xaalis bi Viviane lañ xam ñu porte plainte ci bis bi la Viviane ànd ak avocat yi ñu fay ko jeex na foofu bu fa bëggee génn il faut moo koy jaayaat comme ni ko waaj ki fa doon génn jaayaatee dama lay wax ne am na information yi ñuy génne si Viviane nekkul affaire plainte bi ngay wax nii yow wax ko rek ak gars yi ñuy wax nii waa léegi man duma la ci leeral dara mais dama ne la Viviane non duma waa xaaral ma wax la xaaral bu dul woon déglu ñuy wax ak moom naan ko sœur bàyyi lii sœur mu ñëlal kii sœur bul def lii parce que est-ce que xam nga lan mooy aar crédibilité mooy aar bu fekkee mbokk mu tëb nga tàcc di nga tàcc ba sa loxo yi booy bu doon ku tëb rek mu yóbbu la ci yoon crédibilité mooy lekk ba jeex mais am na ñoo xam ni tey bu yomal xiyaam taxawee Viviane taxaw Viviane day dugg devis àjjana ndax ñooñu gàddul nañ ko lépp waa léegi waa kay nag moo xam nga lu tax du ci wax dara dakaa jur waa yow doo toog yow fii ñaata nit a fi jurante nii doo toog bu jàmm di am ku nekk bàyyi ku ne nga bu jàmm di am ku ne yaayu ku ne nga mais bu ay amee yaa ngi dégg kenn ku si nekk da ngay dellu nag sa nday ak sa baay xoola ma wax la dara man daaro waa léegi ma jox la benn exemple daaro boo ma fekkoon ma dee man ñi me nga maa suul yow léegi kii ku am jafe-jafe doo dellu si say mbokk lan la si Viviane sañ a wax la mu waroon a def na ko mooy assister ko toppatoo ko jàppale ko ba mu dugg fi mu dugg mu yam fa mu war a yam Viviane dafa am ay conseillers yow dégguloo de déedéet xoolal li mu war a def ci musique da koy bu génnoon di wax lan lay wax léegi yéen lu leen tee ñuy wax loolu lu leen tee dem ci yaayam laaji ko kon mu sobbi am na loo xam ne yow boo ma ko waxaloon nii man fii léegi dina am sama mbokk buy bind commentaire ne la yow lu tax nga wax bi am na wax bu xam ne su ma la ko waxaloon yow dina am sa mbokk mu bind ci commentaire yi ne ma da ngaa sob dafa am loo xam ne nit ay mbokkam liggéey palaasu liggéeykaay boo dem waa xaar tuuti ma wax la fii nag man fii may liggéeyee nii bi ma fi ñëw kan moo ma fi indi biisu bi mu fiy liggéeyee dañ fi doon kuloo bay léeg-léeg ñu kuloo fi bay waaj a xeex nit di ma wax ma ne la sa yoon nekk moo ma fi indi bu defee bu ma comme ni may defee mu ne ma baax na noonu la daan defee bu baaxul ma ne ko doo ko fi defee déggoo ma de kon sama rakk la am na wala amul mais liggéey moo tax ñu xamante ba pare Viviane jóge ca Mbuur aaram moo ko wan ñii kii tamit jóge feneen animation moo ko wan Viviane ñu daje ngeen xëy xoola de wax bi yaa dama koy simmi pour wax la am na loo xam ne bu ko waxoon rek mun nga ko jàppee ni kii dafa sob waaw waaw léegi dama lay wax benn affaire koo seq teg ko tay waa xaaral tuuti ma wax la ñoom bi ñu amee jafe-jafe yi ñoom ñëpp muy Pape Cheikh muy Djibi Dramé bëri nañu sës si ñoom ñoo xam ne ñëpp daw nañ bëgg ñu cee feeñ moom lu tax mu sës si rek jàppale ko ba mu dem fi muy dem du noonu waaw fa la mën a yëpp am na loo xam ne bu ma ci duggoon mun nga maa jàppale ci seet si mais munoo ma jàppale ci gémmiñ parce que bokkuñu dara daaw da bokkuma ak yow dara
bon man damaa bëgg Pape Cheikh su ma demee ba nekk animateur bi grâce à Pape Cheikh te kooku moo Aba bokkuñu moo Pape Cheikh bokkuñu ndey léegi dama lay wax benn affaire xam nga tey dimension Aba non stress ak dimension Viviane bokkut waxu Viviane li mu mën a def waxu Aba du ko def voilà non man boo ma laajee dëgg dama koy wax de demal nga xool samay vidéo bu Viviane deful dëgg dama daan ñëw fii ne ko defoo dëgg man kooku laa de loolu laa àndeeg ñëpp du dëgg dama laa wax ne la amul dara lu mu ciy wax parce que nit doomu jàmbur du am jafe-jafe nga génn œuvre toog di wax. léegi Aba bu doy jël responsabilité ban responsabilité lay jël lu dul yóbbu añ ñu def ko yóbbukatu añ yóbbukatu añ kese la ca mën a doon mu ne léegi bu ca nekkul waa xaar dañ ni diw dafa def affaire borom ñaari tur te loi bi daf koy bañ dañ ni tamit diw dafa doon partager ay feebar te loi bi daf koy bañ kooku Aba ban taxawaay la mën a am ci ñaar yi ma la wax ni lu dul yóbbu añ ak reer bu demul ñu yan fa añ ya muy yóbbu dara mënu ko ci dara ak ñëw ci yéen ngandal bopp bu tal jeex na lan ban responsable pour génne ko ci loxo justice mais xamuloo ni ku ñëpp tifli da ngay tooy ku la sang dootoo set ba mukk xoola ñoom sax fi ñu war a waxee ak fi ñu doon waxee nii bu doon man du foofu waa ji soxlawul waxtaan boobu dafa am beneen waxtaan bu mu soxla boo xam ne ñoom sax xamuñu ko xoola ma wax la dara yonent yàlla Muusa dafa mës a wax bu am solo nee na xoola ki la bañ te muus moo gën ki la bëgg te dof parce que tey ma wax la benn affaire seen communication yii ñuy def nii bi waa ji di nekk ci jàmm daawuñu ko wax loo ko defoon continent tey mi ngi ci guta nga bëgg a taxaw nan tey neex naa wax parce que waa ji nekkul ci biti yow da nga déglu kon da nga indi vidéo bu mag booga continuer waxtaan comme noonu la yow da ngaa dëgër fit yow da nga dëgër fit yow indi vidéo bi ba pare ma doog a continuer non bul ma nga ne noo de génneel vidéo bi kon damaa gis ni Sénégal benn jimboori buy ñëw Feeling Dakar di chroniquer bu jimboori nekkee ci jafe-jafe si la ñëpp doog a nangul jimboori jàmbaaram mais fekk muy ñëw di dox si Feeling Dakar dañ koy concurrent ba keroog muy nekk ci jafe-jafe ñoo xam ne jimboori mënatu la ñëw doo ma bàyyi yow fi may waxee déglu ko waxuma la da koo teg bët damay lay wax liy daw ci réew mi mais dama ni loo ma waxulul léegi xam nga tey boo toogee sa émission nga ne Jimbori kat wax dëgg yàlla jàmbaar la ni muy waxtaanee ni muy nii nga waxal ma ko te aw ma benn problème bis bu ma amee problème nga wax ko ma xam ni ci dangaa delloo mbattu ca ndaala rek du dëgg non tegal non dama ni voilà yow xam nga dañuy waxtaan nga jël waxtaan wi jox ko Aba mais dama ni waxtaan wi fi mu nekk yaa ngi may dégg fi ñuy waxtaanee ñoom ak fi waa ji Sénégal daal moo neex rek da nga fi nekk président rey fi 84 personnes dem sa yoon ñu ni déetawaay nga tëj fi 2000 personnes illégalement ndax affaire parti politique dem sa yoon ñu ni déetawaay nga sàcc alal réew mi teg réew mi bor guuta guni rey ay gendarme Didier Badji Fulbert Sambou kenn fàttewu leen nay leer ñu lay def lu ñu wéngaaral tey may wax ñu lay wutal justification naan ay non gouvernement du Sénégal ministre Cheikh Niane naan non gouvernement Sénégal non avisé wuñ ko nangam di ko wutal ay porox dool kooku ay waxam sax lañ warul wax ci réew mi kooku il doit payer kooku maanaam ay naan Nations Unies nangam soo waa ji loolu moo fi amul kooku il doit payer les crimes qu'il a fait dans ce pays kan mooy soutenir benn doomu xaraam bu mel ni Macky Sall naan ay nangam ban gouvernement moo koy soutenir. Salut les gars, salut les patriotes mbir mi daal bëgguma see woon wax sax ndax daanaka
ñu bëri ñoo ma jël si suuf nee ma foog ma wax si mais dafa am leen tuuti lu ma si bëgg a sànni ndax nee nañ picc bu lakk si taat day bëgg morom te tey bëri na yenn député yu bëri bu ñu demee ba toog ensemble di wax loo xamante ni na ma yàlla baal kenn mënul comprendre lu ñuy wax lu mu doon daa fekk maanaam ba laax bi tàngee Ousmane Sonko moo doon maanaam mooñ ba laax bi seddee la ñuy doog a mën a dugal seen loxo di lekk kon nag wax boobu kan moo ko moom muy lu ma affiché nii du ma tudd turam sax lu ma affiché nii ngeen koy gis boo leen xoolee kanam bi xar kanu kanamam amul benn leer moo ngi la dem crise xam naa nag moom ñàkkul nag am na lu mu bokk ak kaña ndax moo kaña benn lañ moo kaña kiif moo ngi mel ne kaña xasuma la nag mais yéen maanaam ay naafeq ngeen ndax naafeq weesuwul ngeen gis maanaam ñaari mag ak rakk yi nga xam ne ba ñuy sekk maanaam jàmm ak salaam démb la woon tey doog a ñëw nguur nag moo neex tey ku si nekk di bi sa bojo bi di wax yow tey président Diomaye Diakhar Faye nee na dafa éviter ndogu mais nan la éviter ndogu ndax yow mënoo fekk ay député tey toog rek éviter naa leen ndogu non mais si biir éviter bi da ngay laaj lan mooy cause bi ngay wax yow xam nga sax cause bi mais doo wax cause bi lan la xam nga Cheikh Bara Ndiaye daf leen wax loo xam ne yéen mënul dugg seen bopp ndax chaque jour da leen frappé mais lu mu leen frappé mënoo leen koo dégg Cheikh Bara Ndiaye li tax mu neex ma dafa dëgg ndax nit ki boo koy éviter sax da nga koy jëlal app ne ko carrément ba tel dinaa la éviter mais xëy rek suba éviter naa leen ndogu si ñoo xam ne ay kilifa lañ nga xëy tey rek ne suba éviter naa leen ndogu loolu nekkul noonu la ñuy éviter ni beneen bi yow moomu di wax di bi sa na ma yàlla baa sa bojo bi di wax ah yow lay Diomaye di cautionné mais ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye waaye yéen député Diomaye mënu leen cautionné déedéet ndax Diomaye tegu leen fa askan bee leen fa teg te xam na ne askan bee leen ñor moo tax ñu toog fa toogewuñu fa maanaam ngir maanaam lu leen neex toogewuñu fa ngir seen bëgg-bëgg askan bee leen xool ba ñu doy leen ñu teg leen fa kon lépp lu ñuy def dañuy xool askan bi waxtaan ak askan ba pare doo koo def mais yéen ñi kay li tax ngeen di nekk di wax naan ay Diomaye président Diomaye Diakhar Faye warul éviter nit ñi Sonko maanaam di def ay photo di wax loolu yëpp ay waxu yàq der la yéen li ngeen war a wax kay mooy lan Diomaye ak Sonko lu leen boole ngeen jéem a xool seen diggante nu mu rafetee ngeen nekk ci mais lu dul ngeen leen a féewale te képp ku féewale ay nit la yombal xiyaam di nga ko digaale ak suñu borom te yéen ay naafeq ngeen feeg naafeq yi nag yéen seegoo leen ngeen xam ne mooy ensemble wallahi réew mi du mus a jàpp wasalaamaaleykum. donc je disais que 4 personnes yooyu noonu nga xamante ne ñoom lañ doon wër ñi doon wër 4 personnes lañ ci jàpp parce que seen soirée yooyu ñu doon organiser ñoom seen biir ci appartement yi ñu doon nekk ak seen groupe WhatsApp yi ci la ñu recoupé pour xam ñan ñoo ci bokk ak ñan ñoo ci bokkul donc lu ma expliqué léegi mooy couple Cheikh Ahmed Gueye ci la ñu sukkandiku sax ba arrêté ñoom Zal pour ci lañ xam ne réseau bi am na si ñoo xamante ne chaque guddi ñu ngi organiser ay rencontres yoo xamante ne ñoom seen biir la donc bi ñu toppee seen trace topp enquêteurs yi topp li nga xamante ne moom mooy seen contact yi ak perquisition yi ñu def parce que si vous vous rappelez attention ci dossier bi xam nga amoon na ay mandat de perquisition yoo xam ne amoon na si vous vous rappelez amoon na tamit ay fouilles yoo xamante ne defoon nañ ko seen téléphone yi pour plus de preuves par rapport ak peut-être information yi nga xamante ne ñoom am nañ ko donc par la suite la ñu fexe ba am information par rapport ak ñi nga xamante ne peut-être seen ay partenaires la ñu woon te waxoon naa leen ni ñoom seen biir amoon na ay problèmes yu am par rapport ak couple yi lu si ëpp jalousie moom moo ko indi et waxoon naa leen ni leen ki nga xamante ne moom mooy Ahmadou Gueye moom lu si ëpp su évolution amee moom buñ ko laajee su waree wax dafay wax en réalité moom du nëbb xam nga am na si ñoo xamante ne depuis bi affaire bi amee biñ leen jàppee ba tey nanguwuñu wax nanguwuñu coopérer mais moom ki ma wax léegi El Hadji Ahmed Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Majib Seck ñoom lu si ëpp bu fekkee dañu am rebondissement bu dee dafa am kuñ jàpp suñ ko laajee ba xam am na liaison ak moom dafay wax moom Ibrahima Majib Seck ak Ahmed Gueye ak El Hadj Diouf ñoom moom duñu nekk di làkk-làkkal wala di raay-raaya ñoom dañuy wax su nekkee am nañ liaison avec la personne dañ koy wax su nekkee amuñu liaison ak la personne duñ ko wax donc loolu moo tax démb ñu amaat 5 arrestations wax naa ko kenn kii dafa am porteur virus la mais 4 personnes yi xamaguñu ba xam exactement dañoo am feebar bi ou pas donc su ñu ngi xaar résultat yi mu génn parce que
actuellement nii dañuy suñ leen defalee test yi dañuy patienter non jotuma information ni Zale Mbaye dafa libre de jotuma alors su ma paree dinaa ko vérifier alors loolu laa bëggoon leeral par rapport ak ñoom xam nga ñu jàpp démb boo leen seetloo déféré guñ leen parce que souvent déferment bi di nga toog 3 jours wala 4 jours wala presque 2 jours ñu leen di soog a déféré parce que bu ñu leen arrêté dañ leen di defal test xaaraale résultat test yi mu génn lu ci ëpp boobu waxuma carrément noonu lay demee mais lu ci ëpp procédure bi depuis début dossier bi ba tey suñ leen arrêté dañ leen di defal test xaar seen résultat yi génn après ñu doog a xam exactement ba xam dañ leen di déférer ou pas boo leen seetloo Dabakh ak ki nga xamante ne moom mooy Zale Mbaye ak Zo Baldé bi ñu leen arrêté def na 48 heures voire 72 heures ñu leen di soog a déférer placer leen sous mandat de dépôt parce que procédure bi lu ci ëpp noonu lay demee dañuy xaar résultat yi génn su génnee ñu compléter li nga xamante ne moom mooy enquête yi ba pare doog a dem doog leen a déférer yóbbu leen devant le procureur nag moom mooy décider ba xam day dem mandat de dépôt wala dañ leen di relaxer wala dañuy dem instruction et je pense que ñoom la plupart bu seen test yi revenir positif tombeek ñu leen di toppee acte contre nature tombeek ñu leen di toppee association de malfaiteurs transmission volontaire feebar bi loolu yëpp buñ ko boolee lu ci ëpp bu ñu eggee dañ leen di mandat de dépôt moo tax sànq jox naa leen nombre d'arrestation total mi ngi toll ci 37 arrestations 32 personnes ñoom la ñu placé sous mandat de dépôt donc da ngeen di jàpp ne à chaque fois dossier bi c'est pas forcé que ñu arrêté la que da ngay dem mandat de dépôt mais souvent boo demee mandat de dépôt c'est parce que am na lu ñu gis ne peut-être am nañ ko comme preuve moo tax ñu jàllale la nga dem mandat de dépôt donc damay def éclaircissement foofu rek pour ngeen comprendre lan moo tax par exemple ñuy bàyyi kii wala lan moo tax ñuy jàpp kii juste pour leeral leen parce que fan yi am na ay diversion yoo xamante ne peut-être ñu ngi koy def des fois nga léegi ñu ne diw si la bokk kenn woowu ko donc am na ñoo xam ne bu ñu comprendrewul dañuy foog ne dafa am ñoo xamante ne dañ bokk si yëf yi ñu jàpp leen te kenn yëgu ko wala dara fekk demeewul noonu donc lu tax may attirer seen attention foofu mooy jàpp leen ni képp koo xamante ne melewu na ci dossier bi dinañ la convoquer woo la nga ñëw suñ la placé garde à vue ñoom enquêteurs yi dinañ def seen liggéey ba ñu xam exactement ba xam si nga bokk wala bokkoo si suñ demee ba xam ne nag amuñu ay preuve à l'appui ci li nga xamante ne moom lañ lay toppee parce que attention c'est pas parce que cité nañ la rek que ci nga bokk et beneen bi ma bëgg leeralaat mooy ñoom ñu mandat de dépôt ñëpp aussi c'est pas mandat de dépôt nañ leen qui sont coupables parce que nit ñi dañu war a respecter seen présomption d'innocence loolu il faut que nit ñi bàyyi ko xel parce que ñoom ñëpp c'est des présumés borom ñaari tur loolu moo tax il faut nit ñi di insister ci présumé soo ko déggee mooy dañ leen di jiiñ ne lii lañ def donc il faut ñu dem ci kanamu yoon juge bi àtte leen bu leen àttee nag ba ñu coupable wala ñu daan leen ñu doog a xam ne kat ñii liñ leen doon toppee ñoom ñoo ko def mais ba fii ñuy wax ak yéen ñoom ñëpp je pèse bien mes mots am nañu présomption d'innocence comprendre ngeen Zo Baldé mi ngi wax répète est-ce que kii yore kii bi nu mu tuddati kii sama modérateur bi doo ma épingler rek nga wax leen Zo Baldé amaguma si moom information que ni libre na répété naa ko 100 fois xam naa ni gars yi dañuy soog a dugg si direct bi moo tax donc dimbali ma rek nga épingler ma ko comme ça bu pour ñiy soog a dugg si quoi buñ poser question donc il faut que ñoom ñëpp ñu xam ne ay kii lañ nu mu tuddati ay présumé borom ñaari tur lañ du dëgg te man ba fi may taalee sama téléphone bii di def live woo naa sama source yi ma war a woo yëpp parce que man à chaque fois balaa may prononcé wu ci dossier yi damay woote ma def le point mooy xam fan la dossier bi toll est-ce que diw jàpp nañ ko est-ce que ñan lañ yóbbu mandat de dépôt ñan la ñu bàyyi fan la affaire bi toll ma def le point su ma defee le point ba am les informations yi ma war a am ma soog a ñëw nag taa sama panel doog a informer l'opinion donc wax dëgg yàlla ba fii nii bi may toog di def live jotuma information que ni ñoom dañ leen libéré wax fa dëgg neex yàlla te sànq aussi bi may démarrer direct bi expliqué naa leen buñ la xasee ba mandat de dépôt yan circonstances nga mën a def pour que nga mën a
nga mën a am liberté si toutefois que ñu placer la sous mandat de dépôt. léegi am na ku ma laaj benn question mu ne lan moo tax Zale Mbaye tudd turu Fou mais da ngeen di laaj ñan ñoo génne information boobu da nga leen di laaj ngeen laaj leen ñoom information boobu fa lañ ko jëlee ak ñoom kan moo leen ko wax il faut ngeen poser leen question yooyu aussi parce que man information la boo xam ne ni ngeen ko déggee noonu laa ko déggee te man personnellement bi ma déggee ñu wax si tudd si turam man bi ma laajtee def sama recoupement dañ ma ne bokk ci wala bokk kenn cité gu ko man lii lañ ma wax léegi nag du ma wax ne ñeneen ñi amuñu information je ne vais pas le dire parce que ku nekk am nga link ku nekk am nga ay sources mais man laa wax bi ma déggee wax ji topp naa ko pour xam exactement qu'est-ce qui s'est réellement passé mais d'après information yu ma am mooy kenn cité gu ko kenn tuddul turam kenn woowu ko waxuma bokk ci de waxuma ci la bokk dama bëgg mu leer man laa wax bi ma defee sama recoupement waxuñu ne tudd nañ ko si waxuñu ne si la bokk waxuñu ne woo nañ ko te man chaque jour dama koy préciser chaque jour ma ni leen fi dossier bi yam fa laay yam est-ce que léegi dégg ngeen ma fi dossier bi yam fi enquêteurs yi yam fa laay yam su ma déggee ni convoqué nañ diw dinaa def sama recoupement ba xam ne kat diw mii convoqué nañ ko ma ñëw ni leen ah convoqué nañ ko jàpp nañ ko fii lañ ko jàppee biñ koy jàpp nangam ak nangam man damay ñëw ba ñëw ci les moindres détails pour information bi complète du moins mais wax fa dëgg neex yàlla bi ma remonté information bi daf ma xamal ne ma ah ñoom de à leur niveau jotuñu information ni dañoo war a arrêter Fou wala dañ ko war a jàpp ndegam ñoom nag ñiy dem di jàppi wala ñoom ñi nga xam ne ñoo yor enquête bi ñoo si waxul léegi man dinaa toog fii naan diw si la bokk je ne le ferai pas duma ko def parce que loolu du sama cër mooy informer leen li xew liy dëgg ak li am léegi nag parfois di nga gis koo xamante ne peut-être dina teel a am information que yow mën na nekk c'est fort possible du dëgg c'est fort possible xoolal ñu ngay signaler direct ba nag xamul mais soo defee nii kay ba mu tolloog affaire bi dafa war a dugg dafa war a dessin bi mu ma génne dessin bi mu ma génneel puus naa ko ba ci digg bi voilà yéen a may dégg donc yéen a may dégg donc bi ma sama sœur man sama propre sœur dafa ma message ne ma depuis démb maa ngi dégg ci internet bi ñoo ngi wax que ni jëkkëru Mame Ndiaye Savon dañ ko arrêté ma ne leen ah dañ ko si affaire la bokk ma ne ko ah man de wax fa dëgg yàlla boobu ba tey maa ngi topp information yi et je pense que dossier bi depuis le début maa ngi koy traité mais dégg guma ci fu ñu fi tuddee turu nit yaa ngi dégg te man chaque jour fii sama live dama leen di wax ne bàyyi leen tur sax yi ngeen di tudd parce que am na ñaar ñoo xam ne daw nañ ba xam ngeen ne TikTok bi ñoo tax ñu daw am na ñaari nit ñoo xamante ne daw nañ TikTok bi moo tax ñu daw parce que ñoom ñooy tudd seen tournée si lañ bokk ñu daw génn dëkk bi et je pense que démb ñoom ñëwaat nañ ci bi ñuy def le point ci arrestation yi ñu def yëpp am na ñaari fugitif foo leen déggee turu fugitif rek mooy am na ku daw am na ñu daw am na ñaari fugitif te ñu ngi leen di wër kenn ki seen président la kenn ki ci réseau bi la bokk te je pense que bu fekkente ni li ñuy def dakkul lu ñuy def nii bu dakkulee comme toog di jël ay nit di leen évoquer dinañ dawaat ñeneen ñi nga xamante ne peut-être ci réseau bi lañ bokk mun nañ dawaat mais imaginez-vous diggante bu gàtt bi am na si koo xamante ne jour biñ ko waree jëli
bi ñu demee këram fekk ñu ko fa boobu fekk na sax génnagul woon carrément dëkk bi mais bi coow bi jógee la daw génn te loolu souvent boo ko defee enquêteurs yi ngay yàqal moo dal bi ñuy lam-laamee étudiant FASEG bi ñu jàpp ci acte contre nature bi fële mooy dossier bi waa brigade fédère bu yor à part de arrestation yooyu déggaatoo si beneen arrestation parce que réseau boobu ñu dematale ñaar ñooñu kese nekkuñu si ñeneen ñi si des daw nañ léegi nag yow bu fekkente ni yow doo sóoraale enquêteurs yi doo sóoraale que ni dossier bi dafa nekk en cours yow tey boo anticiper si ñi nga xamante ne dañ leen war a jàpp mais may nga leen issue de sortie may nga leen issue de sortie parce que à part ñaari arrestation yooyu ñu jàpp ci réseau boobu déggaatoo ci beneen arrestation peut-être mën nañ taxaw te li graaw mooy ak feebar bi nga xamante ne nii ñoom bu dee dañ ko am ñu dawaaleeg feebar bi fu nit ñi jëm xam nga loolu aussi dafay compliqué donc moo tax ñu war a bàyyi di anticiper di toog di naan diw jàpp nañ ko war a diw si la bokk war a diw si la nàngam dañ ko war a bàyyi beneen bi mooy am na turu keneen ku ma dégg nit ñaa koy commencé di laam-laamee arrêté leen kooku moom xam naa ne turam bis bu jëmee kaw wallaay azim kuñ ci porte plainte boo demee dinañ la jàpp ndax yéen gis ngeen Sanekh déjà porté woon na fi plainte Viviane waxi noonu ak basketteuse bi démb te ñu convoqué ko Yacine Diop même chose kaawu bigi bi fan la mujj ay baalu àq fa la mujj mooy ki ka tafoon di naan ci affaire yi la bokk ba mu jotoon ko fi porté plainte bañ dem brigade Kër Massar nit ñee ko mujjee ñaanal njekk bi pour bigi retirer plainte am mais loolu daray àddina jaru ko am na nag bu maa ngi dégg man journaliste laa damay toog information daf lay fekk si am na kuy nekk ci réseau yi di def ay sketch ak yooyu noonu boobu ba tey ñu ngi koy laam-laamee di ko bëgg jiiñ arrêté leen tooñ baaxul nit du tooñ ñun ñëwuñu fi pour di méeme wala di ñëw di naan non c'est-à-dire ay supposition nañu bàyyi supposition parce que dossier bi dafa sensible dossier bi saa boo si tuddee tur même buñ ko jàppul sax wala ñu arrêté ko mooy deram yàqu na donc nañu bàyyi brigade de recherche bu Kër Massar mu continuer def liggéeyam képp koo xamante ni war nañ la jëli xam nañ la ku ñu war a woo xam nañ la ku ñu war a jàpp xam nañ la te maa la ko wax kenn du ci rëcc je pense que waxoon naa leen ko fi parce que même fugitif yi daw sax rëccaguñu ndax soreeguñu sori boobu noonu ñi jot a daw sax rëccaguñu parce que suñu enquêteurs yi ils sont très efficaces foo nekk mën nañ la fa localiser fekk la muy ci frontière bi muy nga génn Sénégal muy nga dem Gambie muy nga dem Mauritanie muy nga dem Mali parce que Sénégal dafa ratifier lépp loo xamante ne convention la wala lépp loo xamante ne nii am na possibilité foo mënti nekk soo defee ñoome mu fekk la fa jàpp ji la kon fugitif yi daw nañ leen bàyyi buñ leen sax tudd ndax police mën a concentré wu dem jëli leen donc li ma mën a wax mooy actuellement nii 37 arrestation moo am 32 yi placé nañ leen sous mandat de dépôt ñu ngi topp évolution dossier bi pour xam exactement non Teranga Actu jotuma information comme Jo Baldé dafa lii awma ci information bu ma ci amee information dinaa ci revenir daal comprendre ngeen donc loolu la actuellement ñoom 5 personnes yi ñu mujjee jàppaat ñu ngi brigade de recherche bu Kër Massar
placé nañ leen en position de garde à vue kenn ki moo am feebar bi yeneen 4 personnes yi ñu ngi xaar pour ba xam seen résultat examen yi lan lay génnee. beneen bi mooy yéen ñi ma doon interpellé depuis sànq ba tey est-ce que Zale Mbaye wala Zo Baldé dafa génn wax fa dëgg yàlla jotuma ci information loolu wóoruma franchement. te expliqué neen naa leen tamit que bu fekkente ni dañoo def nu mu tuddati dañ la placé sous mandat de dépôt parce que ñoom Zo Baldé ak ñoom Zale Mbaye xam nga placé woon nañ leen sous mandat de dépôt donc su fekkente ni dañ leen di génne seen avocat mun na introduire liberté provisoire donc bu fekkente ni dañoo introduire liberté provisoire mën nañ leen ko may. léegi beneen affaire bu ma bëgg a leeral parce que démb am na ku ma ko wax mu ne dossier bi ñoo ngi jàpp may tuddatuñ tur mais attends mais dossier ba mu commencé ba tey ñi siiw ñi kese lañ ciy tudd seen tur pourtant jàpp nañ fi ay nit ñoo xamante ni siiwuñu tudduñu seen tur c'est pas parce que dañoo arrêté tudd tur parce que parfois ñu jàpp si ñoo xamante ni amuñu tur. li olof Njaay naan siiw du jàmmi borom boo leen déggee arrestation yi am ko déggatuñ ci dara wala nangam ak nangam mais bon voilà c'est pas parce que ay dañoo bàyyi di bind tur rek dañoo bàyyi nangam c'est pas ça loolu ay waay tontu naa ci question bi 100 fois man jotuma information ni Zo Baldé dafa libre aw ma ci info léegi leer na wala leerul aw ma ci information su ma paree live bi dinaa ko kii non jotum non Zale tuddul man information yi ma jot Zale tuddul kenn tuddul turu Foudy xaw ma information boobu fu mu jóge wax dëgg yàlla. soxna Lalla na nga def. maa ngi fi ça va. yaa ngi si jàmm. sant waa. naka koor gi yaa ngi si jàmm bu baax. ça va bien. baal ñu àq baal naa la. baal naa la yàlla ñu yàlla boole baal. keroog nag yaa ngi mer nag di ñu sànni xeer ñun moodu yi boo meretee nag baal sànni xeer yi ngay def. kon yow sa jël ma bi yëpp loolu nga doon wax. non dama lay sànni xeer boobu rek bare naa am lu ma la bëgg wax non dama lay féliciter parce que da ngay jàmbaar. xam nga ni tamit bu nekkee ci xeex di xeex da nga koy sant. loolu laa la wax rek loolu laa la bëgg a wax rek moo tax ma sonn ci jël ma jàmbaar nga ndax man Kama Njaay bi sax moo tax ma gën ndax busum dégguma benn yoon nga wax ci te loolu dafa am importance xam nga ni tamit bu dee liggéey tamit te ñu léeg-léeg tamit nga nekku jaajëf loolu dafa am solo. waaye loolu moom lu ma neex ci yow la moom vraiment man dama lay seetaan chaque jour dama lay suivre da nga may jël sax xamee nga xadis bi xamee nga ko bu baax da nga may jël léeg-léeg ma dugg sa live participer. waaw mais vraiment Kama Njaay bi ndax man bi ñu ko waxee am na patriote yoo xam ne man patriote laa patriote dañ maa attaqué ndax man am na journaliste boo xam ne ba ma ko ci déggee rek laa ko ñàkk gëm ndax kooku moo fi toogoon fii ne bu ab dóoroon moo fetal suñ ñooñu dee xam nga nit moom moo tax li nga nekk ne yow li nga nekk ne dafa am solo ndax da ngay wax lu leer nañ fu ko loolu dafa am solo gis nga nit ñi buñ la xasee ba xam ci benn wax dëgg buñ la xasee ba xam rek li sa Cheikh Bara Ndiaye di wax naan benn fen day daaneel fukki dëgg moo tax ma la looloo tax salut les gars salut les patriotes mbir mi daal bëgguma see woon wax sax ndax daanaka ñu bëri ñoo ma jël si suuf nee ma foog ma wax si mais dafa am leen tuuti lu ma si bëgg a sànni ndax nee nañ picc bu lakk si taat day bëgg a morom te tey bëri na yenn député yu bëri bu ñu demee ba toog ensemble di wax loo xamante ni na ma yàlla baal kenn mënul comprendre lu ñuy wax lu mu doon daa fekk maanaam ba laax bi tàngee Ousmane Sonko moo doon maanaam mooñ ba laax ba seddee la ñuy doog a mën a dugal seen loxo di lekk kon nag wax boobu kan moo ko moom muy lu ma affiché nii du ma tudd turam sax lu ma affiché nii ngeen koy gis boo leen xoolee kanam bi xar kanu kanamam amul benn leer moo ngi la dem crise xam naa nag moom ñàkkul nag am na lu mu bokk ak kaña ndax moo kaña benn lañ moo kaña kiif moo ngi mel ne kaña xasuma la nag mais yéen maanaam ay naafeq ngeen ndax naafeq weesuwul ngeen gis ñaari mag ak rakk yi nga xam ne ba ñuy sekk maanaam jàmm ak salaam démb la woon tey doog a ñëw nguur nag moo neex tey ku si nekk di bi sa bojo bi di wax
yow tey président Diomaye Diakhar Faye nee na dafa éviter ndogu mais nan la éviter ndogu ndax yow mënoo fekk ay député tey toog rek éviter naa leen ndogu non mais si biir éviter bi da ngay laaj lan mooy cause bi ngay wax yow xam nga sax cause bi mais doo wax cause bi lan la xam nga Cheikh Bara Ndiaye daf leen wax loo xam ne yéen mënul dugg seen bopp ndax chaque jour da leen frappé mais lu mu leen frappé mënoo leen koo dégg Cheikh Bara Ndiaye li tax mu neex ma dafa dëgg ndax nit ki boo koy éviter sax da nga koy jëlal app ne ko carrément ba tel dinaa la éviter mais xëy rek suba éviter naa leen ndogu si ñoo xam ne ay kilifa lañ nga xëy tey rek ne suba éviter naa leen ndogu loolu nekkul noonu la ñuy éviter nit beneen bi yow moomu di wax di bi sa na ma yàlla baa sa bojo bi di wax ah yow lay Diomaye di cautionné mais ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye waaye yéen député Diomaye mënu leen cautionné déedéet ndax Diomaye tegu leen fa askan bee leen fa teg te xam na ne askan bee leen ñor moo tax ñu toog fa toogewuñu fa maanaam ngir lu leen neex toogewuñu fa ngir seen bëgg-bëgg askan bee leen xool ba ñu doy leen ñu teg leen fa kon lépp lu ñuy def dañuy xool askan bi waxtaan te askan ba pare doo koo def mais yéen ñi kay li tax ngeen di nekk di wax naan ay Diomaye président Diomaye Diakhar Faye warul éviter nit ñi Sonko maanaam di def ay photo di wax loolu yëpp ay waxu yàq der la yéen li ngeen war a wax kay mooy lan Diomaye ak Sonko lu leen boole ngeen jéem a xool seen diggante nu mu rafetee ngeen nekk ci mais lu dul ngeen leen a féewale te képp ku féewale ay nit la yombal xiyaam di nga ko digaale ak suñu borom te yéen ay naafeq ngeen feeg naafeq yi nag yéen seegoo leen ngeen xam ne mooy ensemble wallahi réew mi du mus a jàpp wasalaamaaleykum